dafa métti quoi foofu dafa métti de corridor gi dafa métti trop man xaw ma lan la quoi waaw sama ndey salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va ça va. ça va bien. maa ngi cool baax a baax. maa ngi fi jàmm. waaw fan nga jógee nii. man bi suñu kër laa jógee. seen kër quoi. xale bi mool nga de. merci beaucoup. waaw xanaa xamoon na man yow rek laay wër bëgg di ma tëddee. man mii. waaw waaw waaw. fa diggante ak yar. waaw waaw am loo ko kenn ko wax. Mbado. waaw waaw. dafa leer. si loo nekk nag. maa ngi si jàmm bu baax. yaa ngi cool bu baax. cool bu yam. naka tey nag. alhamdulilah. waaw yaa ngi soulagé. bilaay. waaw nan nga tudd. Kumba. wax ma ko. Kumba. Kumba quoi oh. xanaa xamoon ne man dama am benn son boo xam ni macha allah. son Kumba la Kumba kese lañ si wër. Kumba kese yow mii. waaw waaw waaw. waaw. su ma ko dégg daf may neex de. ma woy la ko wala ma dégg nag. ma woy la ko. oh Kumba. ma Kumba lamba yow mi baax nga. waay. ja oh Kumba. waaw tamit. Kumba je t'aime beaucoup. I love you. oh lan neex na de. Kumba. Kumba xool. xanaa kontaan nga nag. maa bëgg naa. bilaay. man xaw ma la lu quoi. man ma bëgg jël sama xol jox la ko. su diggante yàlla. est-ce que yaa ngi dégg baax baax. man ñëw rek laay wër bëgg di ma tëddi Kumba. Kumba bëgg ma. bëgg naa la. bëgg ma quoi. waaw. xanaa xamoon man xaw ma la lu quoi. man sama xol dafa sedd yow est-ce que yaa ngi dégg baax baax. boo may romb sama xol day sedd guy. guy. waaw waaw waaw. bu ma xool Kumba bu ma xool. mama ñëw ko ba jaan. waaw. kii du ma ñëw ko ba jaan. non du moom de da ngaa réer de. waaw moom la kay. nga nekk nga def weeru koor bi nga toog ba heure bi nga nekk nga taxaw fi. waaw. lan moo ko tax yow nga taxaw fi ak xale bu jigéen bi. ngeen nekk ci mbedd bi nekk yéen ñaar di ruukulante fii nit ñi du leen romb fi ngeen di ruukulante. waaw. yow nga nekk ci weeru koor. waaw. yow nga wax ne yow musulman la. bu baax a baax. yow jàng na Faatiha ak a Falaq ak a Naas. waaw bu baax a baax. yow nga toog fii nga wax ko dégg nga nekk nga dokkaana ci weeru koor. waaw la ma si am. yow tamit mu dokkaan la nga nangu ci weeru koor sa kanam gu yaatu gi mel ni basangu daayira. basangu daayira quoi. yow mënu la yem ci sa wetu yaay nga toogi foofu. waaw. yow may wax nga wax sa kanam gu gàtt gi mel ni carte weef xam nga la ma ñëw. waaw. nu defal a ñëws. waaw. ndax yàlla mu wax. waaw la nga taqara buusi naa. waaw la nga taqara buusi naa. oh ko naalu. waaw. wala jege. na nga jàpp dëgg la. maa ngi jégalu bu baax a baax. nga nekk ci weeru koor. waaw. ma yaakaar ne lii yàlla mu ngi nangu loolu. pour man nekkuma si weeru koor quoi. man maa xaloo xaw ma lan quoi man xaw ma lan moom daal quoi. yow jullit la xaw ma lan moom daal quoi. yaa ngi jàng Faatiha. maa ngi jàng Faatiha. yaa ngi jàng Falaq ak Naas. waaw. nga toog nga sonn sa lii nga am ni muy mel ne fi ay kañ nekk di jàng foofu. seen kër moo am ay kañ moo tax. nga topp suma baaram fii. Yaago bu ma koy doxaan yàlla tax est-ce que doo ko bàyyi ma doxaan ko jël ko dama ko bëgg a jël ko. yow nga toog maa ngi njaago mu ngi wax nga nekk nga doxaani ko. waaw. mama ñu ko bañ a nga doxaani ko leen. yow yaa ko nekk mu doxaani ko. waaw. yaa ko nekk. waaw.